alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. weer ci atu jullit ñi comme ni janvier nekkee premier weer ci atu maanaa chrétien yi. alquran def ñu ne te ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. القرآن من إن عدة الشهور من اللي مغويري عند الله تعالى 12 شهرا فكي ويرك ñaar la yàlla ko wax mu ne loolu kañ la am kañ la weer yi tàmbalee nekk fukki weer ak ñaar mu ne yawma xalaqa samawati wal ard bés ba mu sàkkee asamaan ak suuf mu ne minha am na ci fukki weer ak ñaar yooyu 4 hurumun ñeenti weer yoo xam ne dama araamal nit ñi di xeex ca weer yooya depuis ca jamono jaahiliya balaa lislaam di ñëw weer yi moom dañoo tere woon nit di xeex ak nit ak ku mën a doon jullit wala ku dul jullit waaye si jamono gi bi yonent bi ñëwee man gis naa sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi ñëwee man dama jàpp ne weer yëpp dañoo mujj nekkaat weeru xurum ndax daganul kenn di xeex ak kenn di ko soo ëppee doole nit maanaam xeex ak moom jël alalam ndax loolu moo doon jamono jooja jamono jaahiliya la xewoon mooy qatlun wa darbun wa nahbun wa xumurun wa zulmu nisaayin wa waadu banaatin bila mannin wala salaamin wala mahabbatin wala wi'aam zulmun tooñ wa nahbun ak giiro alalu jàmbur zulmun wa nahbun wa sururu nag mbégte wa xumuru nag ay sàngara wa zulmu nisaayin tooñ jigéen yi wa waadu banaatin ak am doom bu jigéen sax suul ko bila mannin mbaax amul wala salaamin jàmm amul wala mahabbatin kenn bëggul sa morom wala wi am kenn dëppoowul ak sa mbokk maanaam ko ëpp doole rek rey ko yàlla nag ne comme que noonu la am na weer yoo xam ne nag su ñëwee kenn ku nekk na téye sa bopp ba weer yooyu passé kon nga xam ne ndekete samedi ak dimanche am na fu ne nit ki ne ngay liggéey sonn tubaab bi ne la noppalikul samedi ak dimanche ngay jàng alxuraan ñu ne la noppalikul daa rek ne la alxames ak àjjuma na nga ko noppalu yàlla moo sàkk àdduna boole ci noppaliku ndax xuliqal insaanu daifan yàlla maa sàkk doomu aadama te xam ne dafa néew doole kon minha 4 xurumun yàlla ne zalika diinul qayim loolu mooy diine gu sax gi mooy ñeenti weer yooyu ma jël ne bu leen ci xeex mu ne acte la gu sax diine la gu sax ci yàlla fala taslimu fihinna anfusakum bu leen tooñ ci weer yooya seen bopp moo tax liñ kàccooroon ñoom jaahiliya liñ doon kàccoor yëpp di bon seen biir di reyante weer yooyu su ñëwee moom dañuy jàmmante seen biir waaw bu seyri nag nee na tam di layaali wala yadruna iddataha ma lam takun min layaali al ashhuril hurum yéeféeri dem nañ ba xamatuñ sax maanaam weer wi fan la toll weer wi mooy gan demoon nañ ba réeree ko ma lam takun min layaali al ashhuril hurum lu dul si weer yiñ tere xare yooyu rek lañ doon xam yeneen si des def leen doon réer kon ndekete alxuraan li muy wax ni minha 4 hurum ñeenti weer yiñ tere xeex yi bi ci njëkk mooy muharram weer bi nekk ñoo ngi ci juróomeelu fan bi suba mooy juróom-benneelu fan ginnaaw suba dimanche mooy ñaareelu fan boobu ndekete tey mooy juróom-benneelu fan yaakaar na suba mooy ñaareelu fan juróom-ñetteelu fan gi mooy dimanche googu nag ci guddi la ñuy faral di def reer yi suba setee mu yawmu ashura mooy bésu fukkeel ba ñu koy faral di woor te yonent bi wooroon ko ndax dafa laajte woon yahudi lu tax ngeen koy woor ñu ne ci la yàlla musalee woon yonent yàlla Moussa mu ne nahnu haqqu minkum bi Moussa ñun ñoo leen gën a yàlla Moussa ndax yonent la mu daal di woor bés bi mu ne su ma fi ashura fekkaate déwén danaa woor taasuwaa bi mooy juróom-ñeenteelu fan léegi li xewoon ci ashura bi dafa bëri lool mos naa ci def waxtaan ci benn chaîne télévisée après ma waxtaan ci lu bëri lu mat fukki mbir ak ñaar xew nañ ci weeru tamxarit bi ci bésu ashura bi nga xam ne moom lañ jublu te woor ashura dafa baax yonent bi def ne woon su ko fi fekkaate moo waat taasuwaa bi mooy jour dimanche bi kon dimanche bi ku ko mën a woor baax na ku ko mën woor nga woor jour bi yonent bi wooroon mooy ashura bi la ci xewoon bëri na lool waaye li ci gën a màgg
yonent bi nee na mooy yawmun istawa allahu tabaraka wa taala fiihi ala arshi mooy bés bi yàlla wàcc ci arsham lalam gu tedd gi arshug yàlla gi lalug yàlla gu tedd gi nga xam ne fa la def istiwaaw ci rahmaaniyatam gu màgg gi loolu moo ngi amee bésu tamxarit bii di ñëw su nekkee ne yàlla wàcc na am nañu wàcc am nañu yéeg ci bés booba ndax yonent yàlla aadama ca la wàcc moom tamit jëlee ko àjjana jëm suuf yonent yàlla nuuhu tamit gaal ga ba mu wëndeeloo juróom benn weer taw gaa ngi taw juróom benn weer taw gu taw rek ñetti fan musiba la waxuma la une semaine waxuma la weer waxuma la juróom benn weer taw gi di taw alquran di wax fa fatahna abwaaba samaa'i bi maa'in munhamirin wa fajjarna al arda uyuna asamaan bi di sotti suuf si di génnee ndox adduna bi yëpp fees dellu ndox dara desatul lu dul ñu nekk ci gaal gi di wëndeelu ci aalam gi ci biir tuufaan gi juróom benn weer alxuraan ne wastawat alal juudi yi moo nga teew ca doj ga tudd juudi yu doj googu nag googu mooy doj gi sabbal yàlla bay shaayir di wax subhanahu summa subhana naudu bihi wa qablana sabbaha al juudi yi wal jumudu subhanahu maa ngi sellal yàlla subhanan cig sellal naudu bihi ñoo ngi muslu yàlla ñoo ngi sellal yàlla subhanahu summa subhanan naudu bihi ñoo ngi sellal yàlla sellal goo xam ne ñoo ngi làqu ci moom ci sellal googu wa qablana balaa ñoo ñëw xamal ne sabbahal juudi yi daj ko tudd juudi yu daan na sabbal yàlla wala jumudu ak glace gi nekk ci géej gi daan na sabbal yàlla balaa ñoo ñëw moo tax ñu ne subhana masdar la li fi'lin mahzufin taqdiruhu usabbihu subhana usabbihu maa ngi sellal yàlla subhanan cig sellal kon subhan masdarun li fi'lin mahzufin taqdiruhu usabbihu doj googu la yent yàlla nu wàcc xam nga léeg-léeg da ngay gis nit ku la bu lay wax ne bés bi jarul feetewu waaw bés bi jarul feetewu ku ko feetewu am na fu mu ko teg ku ko jël def ko bésu naqar tamit am na fu mu ko teg moo tax ñay naqarlu ñay feetu di feetu lii mbir mi mooy gaal goo xam ne ba muy dox di départ yàlla moo ne bismillahi majraha wa marsaha gaal gaa ngi départ waaye ci tur yàlla la départ ci lay dawee wa marsaha ci tur yàlla lay teeree alquran a ko wax wa qaala irkabu fiha bismillahi majraha wa marsaha inna rabbi la gafurun rahim yonent yàlla nuuhu ca gaal ga moo ngi wax ak bindeefug yàlla gi woo leen ci yàlla ñu bañ junni at yi manqué juróom fukk najjayta ya rabbi nuuhan wastajabta lahu fii falakin maaxirin fil yemmi mashhuna wala fii fulukin maaxirin fil yemmi mashhuna wa aasha yad'u bi ayatin mubayyinatin fi qawmihi alfa amin gayra xamsin junni at yi manqué juróom moo ngi leen di woo ci yàlla faale wuñ mu ñaan yàlla nag ñii nag soo leen fi bàyyee ku nekk sooy génn àdduna da ngay woo sa njaboot dénk ko kon nag kenn du gëm ci ñoom wala yalidu illa fajiran kafara rabbi kon laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara bu fi bàyyi kenn alag leen ñoom ñëpp yàlla ne ko jëlal ñi gëm yàlla ñi nga dugal leen ci gaal gi histoire bi daa gudd lool dama koy résumé ndax dafa am yu daje ci bés bi yu bëri waaye ñu tànn ci yenn rek pour fàttali kooko ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin mais li tax nit ki su feetoo ci bés mën ko teg ci dëgg ku toll ni yonent yàlla nuuhu awwalu anbiya shariati yéeg ci gaal moom ak ñi gëm yàlla gaal gaa ngi dox yàlla nee na moo ngi dox bismillahi ci turug yàlla majraha lay doxee wa marsaha fa lay teere bés ba mu teeroon mooy bésu tamxarit moo ngi teer ca doj googu di juudi yu bay waaja di wax subhanahu summa subhana nauzu bihi wa qablana sabbahal juudi wal jamadu nit bég ci bés boobu ak teer ga ak gaal ga doxee tur yàlla ba teer yenu jullit ñi ba tey ñun ñu mën a nekk ci kaw suuf ndax ñooñu suñu alak woon kenn du nekk ci kaw suuf ndax ñi jur adduna bi yëpp mooy xaam ak saam ak yaafas te ñoo ngi woon ci biir gaal bi doomu yonent yàlla nuuhu yi kon gaar bi teer ci jàmm ihbit bi salaamin minna wa barakaat yàllaa ko wax ci jàmm ak ci barke ci gaal gu doon dox ci turu yàlla di teer ci turu yàlla te teg ci inna rabbi la gafurun rahim yow jullit bi man waroo cee bëgg naka jekk ku toll yonent yàlla ibrahim ñu sànni ko ci safara tey gii la ko yàlla musaloon ci safara googu yàlla jàkkaarloog safara gi waxul dama ne safara gi def ne qul naa ñu wax ñun man yàlla bi izzati wa jalali wa jabaruti wa qudrati ma jàkkaarloog safara gi mu nar lakk yonent yàlla ibrahim te yonent yàlla ibrahim jël naarul qudsi safara sell ak yàlla gi lakkee ko boppam ba wa maa kaana minal mushrikin bokkul ci ñuy bokkaale ci yàlla safara adduna gi nar ko lakk mu jàkkaarloog mu ne ko déet
yow safara gi yéex nga qul naa man ñun ñoo wax yaa naaru yow safara yàlla def ne yaa naaru xam nga mënoon naa wax safara bi bu ko lakk rek mu jeex waaye yaa naaru bi am na lu mu ci jugee yàllaa ko woo ca kaw lalam gu tëdd ga qul naa ñu ne yaa naaru yow safara mu ne kuuni na nga nekk kuuni bardan na nga sedd wa salaama nekk jàmm ala Ibrahim ay yaa naaru xam nga waxtaan gis nga mbir yi ci may wax gaa yi toujours du ba tey gis lay gis ci bët lañ ko def du safaraay lakke lay lakke ci safara lañ ko def yàlla woo safara bi rocci lay lakke ne ko kuuni nekkal bardan seddal yàlla xam ne su ko waxee seddal yem fa rek mën naa galaase yonte yàlla Ibrahim mu ne ko nag wa salaama sedd goo xam dafa ànd ak jàmm ndax loo gis soo ci dindee jàmm rek muy musiba te lu neex la li lu neex li ci boppam soo ci dindee jàmm rek mu nekk musiba xam nga ndox mii ngay gis ni fuñ toll di baaw naan suñ ko gisul saa bu sotti woon arrêté wu rek musiba waaw moo tax lekk gi ngay lekk nii di wax alhamdulilah saa boo continué woon di lekk rek musiba ñëw naan gi ngay naan soo toogee di mar di wax damaa mar saa boo continué woon di naan rek dee kon ndekete jàmm lu neex loo gis rek xamal ne su ci yàlla roccee jàmm ji rek mu nekkaat musiba moo tax ba mu ko ne kuuni bardan seddal mu ne sedd gi nag mën naa ëpp mu ne ko wa salaaman ala Ibrahim moo tax yonent yàlla Ibrahim ba mu duggee ci safara dafa nekk jardin Namrud di ko séen ci biir jardin bi te lakkul affaire bi jaaxal ko lool yàlla di ko woon ay film yoo xam ne su nekkee ne yow yaa yàlla am na ku la gën a ku la féetee ndax Namrud moo jël yonent yàlla Ibrahim sànni ko ci safara loolu bés bii la woon su nit kontaanee ne yàlla dee wax naak safara gi ci bés bii nee na sedd ci Ibrahim te Ibrahim moo jur Ismaïl jur bani Kinaana jur Quraysh jur bani Haashimin banu Haashimin jur yonent yàlla Muhammad kon ku kontaan ci bés bi dañ cee war a kontaan man li may bañ mooy nga ne bu ci kenn kontaan wala bu ci kenn reer dañ daan reer avant bés bi reer moom fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi soo reerul bu reer rek waaye bu kenn reer gis naa ko araamal reer yi mais nooy araamalee reer mais reer kum neex reer kum neex gis nga chaque jour su la neexee nga def sa cere chaque jour su la neexee nga def say ganaar loolu moom dañoo ubbi buntu bi ba bés pencum yàlla amul benn borom xam-xam buy taxaw di araamal reer ci benn bés ci bés yi ngir lan dañ cee reyoon Ousseynou moo tax ñu buñ reer déedéet du loolu Ousseynou xam nañ ko fatan kaana akbar ruuhi la an takabburin walakin kibran an yuqaala bihi kibru fatan maata bayna darbi wa ta'ni mitatan taqumu maqama nasri law hazzahu nasru mu ne fatan Ousseynou jàmbaar la goo xam ne fatan jàmbaar la goo xam ne maata dafa dee bayna ta'ni diggante jam wa darbi ak dóor miitatan dee goo xam ne taqumu maqama nasri law faatahu nasru dee gi rek taxaw na taxawaayu victoire donte moom lañ gagné ci guerre bi ba rey ko deegam dee rek te nekk sëtu yonent Yàlla Muhammad wax ak ñoom lan leen di waxal yaa ngi di ànd ak ngor ba muy dee dafa ànd ak ngoram nekk sëtu Rasulullah damu sayyidatuna Fatima deretu sayyidatuna Fatima deretu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ousseynou deewam amul kenn ku ci bëgg ci àdduna te ku bëgg ci deewam dee bi ku ci bëgg waxuma la waa nekkoo julli waaye waxuma la bés bi la ca daje moo bëri nit ki dee bi mën na kaa naqadi waaye am lu mu bëggee lu muy bëggee mooy yont yàlla Yuusuf ak baayam réeroo nañ 40 ans waaye bés bañ dajee mooy bésu Tamxarit est-ce que neexul waroo cee kontaan ndax faqad yajma'u llahu shatitayni ba'da ma yazunnaani kulla zanni an laa talaaqiya li muy firi xam nga yëpp ay symbole la yont yàlla Yuusuf baayam def ko bëggoon mbëggeel gu ëpp yàlla nag bëggul wali yàlla gi di bëgg keneen ku dul yàlla mbëggeel gu ëpp ndax bàyyi nee na defoon naa ko dal na ma ci benn setu Cheikhu Tidiane ma bëgg ko mbëggeel gu ëpp ngir Cheikhu Tidiane yàlla nattuma ci moom yàlla toujours day fiir dama gis ne li tax yàlla jël Yuusufa réeral ko ba Yaaquba gisatu ko 40 ans mooy fiiraange gi dafa fiir xolu Yaaquba bi di bëgg Yuusufa mbëggeel gu ëpp gam ko bëgg moom yàlla moo tax 40 ans la réer ñoo ngi daje ci bés bii bésu Tamxarit bi lii àdduna lim lay jàngal mooy àdduna daje ak teqalikoo ñoo fi nekk te bul teqalikoo nit ba yaakaar ne dootu leen daje bul dajeeg nit ba yaakaar ne dootu leen teqalikoo li muy firi mooy man xassa bi zammil firaq fa innani man laa yara fi dahri shay'an yuhmal man xassa képp ku jagleel bi zammil firaq képp ku jël àdduna di ko ŋàññi ndax daa mën a teqali ay soppee man maay koo xam ne gisuma ci àdduna lu ñuy
li ñuy tagg sax ba may ŋàññi leneen képp koo xam ne da nga jël àdduna di ko ŋàññi ndax daa ma bismillah tafaddal ndax àdduna daa mën a séparé ba tafaddal na bismillah caam man xassa képp ku jagleel bi zammil firaqa man xassa képp ku jagleel bi zammi ci yeddaange al firaqa teqalikoo képp ku jël àdduna di ko ŋàññi ci de da ngaa mën a teqali diggante ay xarit ñu àndoon fa inna nii man mi maay koo xam ne laa yara fi dahri shay'an yumar gisuma ci àdduna lu ñuy war a sant sax bay ŋàññi leen maanaam àdduna léppam def ma neexul maanaam léppam laa ŋàññi waxuma teqali ko ngir yon ci yàlla Yuusuf su nekkee ne àdduna moo mën a teqali diggante Yaquba ak Yuusuf Yaquba di waliyu Yuusufa di waliyu Yaquba di nabi Yuusufa di nabi Yaquba di rasul Yuusufa di rasul yàlla àdduna man leen teqali 40 ans Yaquba di yonanti jooy hatta yaddat aynaahu min alhuzni wa huwa kadhimun bala weexoon ca bët ya daal di ñuul bala ñuuloon ca bët ya sax daal di weex ngir lan jooy doomam yàlla nga koy seetaan 40 ans kon nit ki xamal ne loo am fii ci àdduna dafa woyof ndax am na ku la ëpp cër ca yàlla amoon lu gën a diis loolu waaye yàlla seetaan na ko lu mat 40 ans ñeent fukki at xoolal yonent yàlla Moussa mi ñaan yàlla labalal Firawna yàlla ne ko nangul naa la ñaan mu toog 40 ans ñeent fukki at yàlla dogalabal Firawna te fi mu ne nii soo ñaanee ñaan fii ñetti fan rek gisoo résultat bi te Moussa la ëpp garaat nabiyu la waliyu la Moussa waliyu la nabiyu la rasulu la yaa ngi dégg de bokk ci kalimullahi la day wax ak yàlla kii wax ak yàlla bokk ci ulul azmi mina rusul ñaan yàlla moom ak Haaruna te ñaan bi ñaari yonent ñoo ko ñaan Moussa yi ñaan Haaruna di wax amin te yonent bi nee ne ad daa'i wal mu'minu daa'iyaan kay ñaan ak kay wax amin ñaari ñaankat la ñoom ñëpp dañuy ñaan yonent yàlla Moussa di ñaan Haaruna di wax amin yàlla ba muy tontu def ne qad ujibat da'watukuma seen ñaari ñaan yéen seen ñaan yi yéen ñaari yonent yi seen ñaan nangu naa ko fastaqima juble kon mooy firi na ndeke nit ki balaa ñu laa nangul sa ñaan sax il faut nga jub waaye ku dëng yonent bi nee na sooy lekk lu xaraam di naan lu xaraam di sol lu xaraam mat'amuka xaraamun wa malbasuka xaraamun wa mashrabuka xaraamun taqulu ya rabbi annaa yustajabu lak nan la yàlla di nangul kon qad ujiba da'watukuma nangul naa leen seen ñaan fastaqima jub leen gis nga booba ba ko yàlla waxee loolu Moussa toog na 40 ans ñu doog a labal Firawna kon nga xam ne ndekete toujours position boo toll di jàmbat am na ku la ëppoon garaat gënoon na métti ci moom waaye daa muñoon ca yàlla nag garaat ca yàlla laa wax kon yëpp ay leçon la kon yonent yàlla Yusuf moo ngi dajeeg Yaquba ci bésu tam xarit bi nga xam ne moo di ñëw mooy firi ne bu la kenn réer ci àdduna ba nga jàpp ne dootu leen daje waaw te bul dajeeg nit ngeen nekk ba nga yaakaar ne dootu leen teqali ndax bokk na ci constitution àdduna juróom-ñetti mbir bég ak naqar sa poos fees nga ñàkk feebar wér teqalikoo daje sururun wa huznun wa ijtimaa'un wa furqatun wa yusrun wa usrun summa suxman wa aafi yi ku dund dañ ko gis ci àdduna danañ jàngee ci tam xarit tamit mooy bés ba nga xam ne nu mu tati asxaabul kahfi ñu nele woon ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent 320 yu teg 9 ans ñoo ngi nelaw xam nga loolu nelaw gu ànd ak karaama yàlla la waaye naka jekk su nekkee nelaw kese la moom yaa ñetti téeméeri at moom ku ko nelaw nga max waaye nag ndekete ñoom nelaw gi dafa ànd ak karaama yàlla nee na fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adadan man maa ëf ci seeni nopp pour ñu nelaw ci xuntuma ndax ay wali yàlla lañ gëm yàlla benn buur bu tudd Daqyaanus doomu xaraam la nee na daf leen di rey ndax nanguwuñ sujudal xërëm ñoom ñu ne diine yoon ci yàlla Isa lañ gëm mu ne suñ gëmul xërëm yi mu rey leen te jamono jooju diine yoon ci yàlla Isa moo xewoon alquran ne ñu daw làqatu ca xuntuma yàlla dana innahum fityatun amanu bi rabbi gaa yooyu ay ngand lañ ñu gëm seen borom bañ gëmee fas dogu fa zidnaahum hudan ma yokk leen njub ba leen yàlla mayee njub lañ xam ne moom Daqyaanus dootul man ci ñoom dara bañ nelawee ca xuntuma yàlla def leen a nelawal ngir ñu réer adduna bi noppaliku ndax su leen buur bi gisee daf leen di rey te mënuñoo ñàkk génn waaye yàlla nelawal leen foofu at yooyu ndekete yoo at yooyu saa buñ nelawee ba tam xarit jot yàlla ne mu nuqallibuhum zaatal yamini wa zaatal shimal man maa leen doon wëlbati ndeyjoor ak càmmoñ balaa seen yaram yi di nëpp chaque tam xarit ndekete li muy firi junj bi li muy firi
mooy loo nekk ci àdduna lu métti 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 muñal bés dana ñëw yàlla wëlbati ko ndax loolu tamit mooy constitution àdduna waxuñu toujours sa poche day fees waaye waxuñ toujours da ngay mos a ñàkk rek waxuñ toujours da ngay feebar rek abadan waxuñ toujours da ngay wér abadan waaye wa nuqallibuhum baat bi wa nuqallibuhum maa leen di wëlbati zaatal yamini ndeyjoor wa zaatal shimaali ak càmmoñ loolu alxuraan ko nettali ci suratul kahfi ah ñoom ña doon nelaw yàlla ngi xam nga ñoom yëguñ dara ndekete yow ñoom ak li ñàkk yëg inayatullahi asa inayatu lutfillahi tulhiquni bisaabiqin faqad uwiqtu bil kasari la waaja waxoon ndekete inaaya yàlla moo ngi leen di tiim di leen wëlbati ndeyjoor di leen wëlbati càmmoñ moo ngi lay jàngal moom yàlla ay nit ñu nelaw nga xam ne yëgatuñ dara ndax nelaw mooy rakku dee mooy magu nelaw loolu rek mooy mbir mi dee moom dafa mel ni mooy nelaw bu mag nelaw mooy dee bu ndaw ndax misaalu nelaw ku weddi dee saa boo nelawee war a gëm dee ndax suy ñëw doo ko yëg te sooy ximmeeku da ngay jékki-jékki rek ximmeeku loolu mooy dee nag sooy dee tamit dee da ngay dee nit gis nga ni ngay nelawee satamutuuna kama tanaamuuna wala tub'asuuna kama tastayqizuun loolu la yonent bi wax da ngeen dee comme ni ngeen di nelawee waaye yàlla dina leen dekkal comme ni ngeen di yeewu kon ku weddi dee rek xoolal nelaw rek danga ko fa gis moo tax li ñuy jàngat ci mbir yooyu te yonent yàlla aadama wàccoon ci bésu tam xarit jëlee koo ca àjjan ñoo ngi lay jàngal foofu it sa baay la moom aadama sa baay la bés bii la wàccoon àjjan te yow fi mu nekk sa mbir yëpp mooy na nga dem dugg àjjana da ngay laaj nag lu wàcce woon sa baay ñu ne daa defoon benn bàkkaar sa baay bés bii la wàccoon àjjana te yow fi mu ne nii sa yittee muy yéeg ci àjjana sa baay lu ko wàccee woon kon question bi da nga koy posé sa bopp lii wàcce woon sama baay daa defoon njombe yàlla def ko tere woon bu mu lekk ci garab bi mu lekk ci yow loolu benn mooy la yow fi mu ne nii ñaata mooy ñoo nekk ci yow pour nga waaj a yéeg nag dem ci àjjana kon bésu tam xarit bi liñ ci war a fàttaliku dafa bëri ndax sa baay sa baay xam nga su nekkoon sa frère lañ fa wàcce mu yomb su nekkoon ne sa oncle lañ fa wàcce mu yomb waaye sa baay te sa baay boobu ci grade bu kawe la nekk ndax sa baay boobu ba mu wàcce yàlla daf ko boole ci anbiya ulaay ci yonent yàlla yi moo tax nag woykat bi nee na bi fardi xatiatin wa bi fardi zanbin min al jannati uxrijat al baraya fa kayfa wa anta tatma'u fi duxulin ilayha bil ulufi min al xataaya bi fardi xatiatin benn bàkkaar wa bi fardi zanbin benn mooy yàlla min al jannati uxrijat al baraya te lañ génnee woon sa baay ci àjjana benn bàkkaar fa kayfa léegi nag yow luy solution bi wa anta tatma'u fi duxulin ilayha yaa ngi yéene dem àjjana bil ulufi min al xataay ànd ak junni yi bàkkaar kon ndekete tam xarit am na lu lay jàngal fexeel wàññi bàkkaar yi ndax fa nga jëm kat bàkkaar di diisal nit ki te àll bi dafa gudd yóbbal gi mooy ragal yàlla yàlla ko yàlla may xam naa dama digoon sama yaay ne damay tam xarit yi foofu waaye su nekkuloon loolu li Oustaz Ibrahim ñaanoon cam konoon danañ ko def waaye dara paasewul ndax dafa am ay leçons yu bëri yu yàlla dëxëñ ci biir bésu tam xarit waaye yu bëri nag ay caaxaan la ci bés yi lu dul daal nga woor beneen bi tamit am na ci lim borom xam-xam lim ko soo mënee tusngalu soo mënee dagg sa soo mënee ziyaare ji borom xam-xam soo mënee seeti ku feebar yooyu yëpp ay ngeneel la maanaam boo ci def rek baax cere yi nag gaa yi koy araamal yaa ngi dégg de buñ ko araamal ba nga ñàkk a cerewul soo mënee ganaarul soo mënee cerewul waaye dara soo loo def bés boobu rek yaa ngi dégg de da ngay def ngir sant yàlla defuñ ci dara ngir ŋàññi leen Seydina Huseyn suñ xol yi la nekk setu yonent bi la ku ko bañ safara nga jëm loolu moom man xam naa ko Seydina Huseyn ba ki ko rey dama wax ne kooku su ñëwee bés pencum yàlla te Seydina Ali mooy joxe laissez-passer yi pour nit ki jéggi siraat bés pencum yàlla te Seydina Ali moom moo jur Hussein moo jur Hassan boobaa nag yow mi rayoon Hassan wala Hussein soo ñëwee bés pencum yàlla ca siraat te yonent bi neen laa yajuuzu ahadun siraata yawma alqiyamati illa man kataba lahu aliyul jawaab kenn du jéggi siraat bés pencum yàlla lu dul ko Ali yu bindal maanaam laissez-passer kon nag waylun liman shufaa'uhu xusamaa'uhu wa suuru fi yawmi alqiyamati yunfaxu shaayir bi ne waylun tosxare ñeem liman shufa'ahu ñeel koo xam ne ña la war a ràmm bés pencum yàlla xusamaahu ñoo lay xaar pour ngeen xuloo kan mu yàlla ki la war a ràmm su nekkee ne moo lay xaar
ngeen laa budda an tarida al qiyamata fatima wa qamisuha bi damil husayn mulattam waylun liman shifaa'uhu xusama wa suuru fi yawm al qiyamati yunfa ñoo ngi ñaan yàlla niñ ko fekkee ren yàlla nañ ko fekkee noonu te ñu yokk te li gën a bëgg liñ gën a bëgg ñu yokk ko mooy bëgg Cheikh Ibrahima lépp daal lu ñu yàlla xañ ci àdduna yàlla nañu yàlla bàyyi bëgg Cheikh Ibrahima yàlla nañu yàlla bàyyi bëgg yonent yàlla Muhammad yàlla nañu yàlla bàyyi bëgg Cheikh Ahmad Tidiane yàlla nañu yàlla bàyyi bëgg yàlla yàlla nañu yàlla yokk yàlla buñ am soxla ci lu dul yàlla yàlla na yàlla jël àdduna bi yëpp dugal ko suñu poos mu jël yàlla dugal ko suñu xol yi barke alxuraan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi nuyu borom xam-xam fi nekk yëpp oustaz Ibrahima Thiam moo ngi nii Baye Thiam Ibrahima Thiam mi kii Ibrahima Thiam la kii ci hadara bi la bokk kii tamit Ibrahima Thiam la ci hadara bi la bokk moom tamit waaye nag moom muqaddam Baba Lamine la moo nga fële ca Bongel di liggéeyal Faydu Cheikh Ibrahima Niass sama xarit boobu may faral di defal gàmm gi di oustaz Kébé fële ca Ndofane taalibeem la moo ko loolu rek doy na ko liggéey suñu waxee ne moom moo tarbiyu soldaaru baay boobu nga xam ne moo nga fa di liggéeyal moom ñu ngi koy nuyu di ko tatagal di ko wax ahlan wa sahlan marhaban daa mel ni timis nag soreetul wala dafa mel ni